bismillah ci ëttu yëglekaay yeeg yéenekaay yi def lu baax tv.com seen mbokk seen xarit Cheikh Beye moo ñëw di fësal li ci ëttu yëglekaay yeeg yéenekaay yi tey nag le mercredi 27 décembre ci atum 2023 bi nga xam ne moom la ñu nekk bokk na ci li nga xam ne moom moo ci gën a fës di réunion bi nga xam ne ñu ngi ko doon amal démb ca l'hôtel Ngor Jaaraama réunion bi nag li nga xam ne moom mooy doon ordre du jour mooy fas yi nga xam ne ñoom ñoo dawoon ci le 24 décembre bii nga xam ne moom la ñu nekk yemoo woon ak dimanche ca benn dëkk ñaari gaar en tout cas fas yooyu nga xam ne ñoom ñoo te dawoon doon ñeenti catégorie mbooleem fas yi nga xam ne dawoon nañ ci placé wu rek seen xaalis moom jox nañ leen ko deseluñ ñoom kenn dërëm mboolem ku ci daw rek fay nañ la ba mu mat sëkk li nga xam ne nag moom moo ci nekk mooy daal li nga xam ne dimanche bii lañ waroon daw laay dimanche bi daal dafa mel ne daal dafa faagaagalu samedi lañ ko indi en tout cas li wér te wóor moom jaam ak pexe yàlla ak dogal mi li nga bëgg ak li yàlla dogal bu ñu bokkee daje gëmal dogal yàlla te ñaan li nga bëgg dimanche lañ doon mbébét waaye samedi bi daal dafa mel ne moom moo gën ci ñoom ndax dimanche bi day tombeeg le 31 décembre te ku ne xam ne ñu baree bari tey buñ soñoon daal 31 décembre duñ ko génn seen kër dañ koy defandoo ak seenu njaboot moo tax daal bis bi ñu tànnal boobu daal mooy bis bi nga xam ne moom mooy bis bu mucc ayib ci ñun mooy bis bi nga xam ne moom moo gën ci ñun kon daal dañuy santaat yàlla di julliwaat Seydina Muhammad sangu-sangu yi ñi nga xam ne nag ñoom ñoo ci nekk ci arrêté bi nga xam ne moom mooy arrêté daaw ba arrêté boobu périmé na yàqu yaxeet la def moom arrêté boobu ñi nga xam ne ñoom ñoo ci tënkoon tey jii daal lañ wax ne ca la ñuy amal seen réunion bi nga xam ne dañ coo war a woote pour fay fas yi ndax danañ fay fas yi ñan ñooy wuy ci réunion bi ndax dana am ñu ci wuy ji ñan ñooy wuy ci réunion bi ndax ñoom ñi nga xam ne ñoom ñoo woote daanañ leen woote amul benn yoon boo xam ne ñëw nañ ci woote bi nga xam ne ñi ngi leen doon woo ndax duñ fa jaare gedd daw xaalis ba bañ a fay fas yooyu en tout cas loolu lépp lu mën a nekk la ndax daal li wértu wóor moom mboolem koo xam ne yaa ngi ci course hippique rek sa bopp way dëtt mbaamu way deret rek ragal nañ ne sa tànk du fa dem bu fekkente ni bi ne sa fas dawuloon ba am ci place yaakaaruñ ne da nga mën a dem ca réunion boobu te am na ñoo xam ne njort nañ ni sax seen fas dawoon nañ ci ba am place waaye ñoom kenn du leen gis ca réunion boobu lépp too faytoo la ndax biñ la woowee ñëwuloo kon bul ñëwul bul mer ak kenn da ngaa waroon a ñëw ndax da ngaa bokkoon ci arrêté bi nga xam ne moom lañ defar arrêté boobu ci nga bokk ci course hippique nga bokk kon bu ñu wootee da ngaa war a ñëw woote ñëwoo ba pare nga bëgg a woote nit ñi ñëwal la buñ la ñëwalul bul kalaame kenn bul dem fenn naan damaa woote woon ñëwul réunion boobu ndax dana am man bu amul it bu mu jaaxal kenn réunion boobu mën nañ koo copté bu suba ca waxtu wa nga xam ne moom lañ ko copté di 17 heures ñu dem ba àgg duñ fa fekk kenn bu boobaa réunion ba du mën a am ñoom daal li nga xam ne daal moom moo sabab réunion bi mooy fayum fas yooyu daal daa nga ki nga xam ne moom moo nekk ci ñoom ñu naan ko jaw moomu pa jaw moomu daal daana jël xaalis bi di jox ñi nga xam ne ñoom ñoo amoon place ci course bi nga xam ne moom lañ dawal te kenn du ko yëg kenn ku ci nekk ñu def la porte à porte jox la sa xaalis ndax mënuñu koo defar noonu daal di faagaagal réunion boobu bañ a am ndax amatul dara lu ñu réunion lépp li nga xam ne moo jëm ci CNG bi ñi nga xam ne ñoom ñoo ko war a réunion mooy ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci arrêté bi ñoo doon réunion démb ca l'hôtel Ngor Jaaraama ñoom dañoo war a gëm yàlla nangu gorgolu yàlla daal di tënku ci CNG bi nga xam ne moom la fi suñ borom teg ñu ànd ak moom liggéey mënuñu ko ñu daal raxas seen loxo bam set wet daal ci génn waaye loolu daal mënu la nekk ñaari arrêté mënu la nekk mënuñoo wax a wax ba mu nekk ba bal di tàkk jaasi di génn mbaram loolu musta am te du am ba mukk musta am ci benn discipline nañ gëm yàlla nangu ndogalu yàlla bu ko defee ñu àndandoo liggéey ak ñoom xam ne course yi ñoom ñoo ko bokk kenn moomu ko du doon ak kenn bàyyi kenn moomu ko ndey kenn moomu ko kon nañ àndandoo ginnee li nga xam ne mooy ñuul ci soo mi raxas ko ba mu set wecc ñu àndandoo bokkandoo ko kenn ku ci nekk di ñu àndandoo di xàccandoo di dóorandoo fexe course yi nan la jëmee ci kanam fii lañ yamandi bàyyi bonne continuation à vous Dakar